Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. salaamaaleykum mbirum soxna si di soxna Khady Diom wax dëgg yàlla man teelu ma xam ni mbir mi demee dëgg-dëgg ay mbokk ñoo ma envoyé vidéo yi ay makta vidéo yoo xam ne jot naa ko ci sama PV ni ay mbokk yi ma respecté lool nawloo leen donte ni yenn saa yi ñu wute ay gis-gis ci yenn yi bañ ma envoyé nag yàlla xam ni mbir mi demee dëgg waaye am na lu ma ci jot a déglu ala kulli haal moo tax am ay leeral yi ñu ci bëgg a def bu ci jiitu mooy gis nga su fekkee ni li ma ci jot a déglu ndax live mbokk yooyu yàlla dafa àtte man live yi duma ko faral di topp ndax yenn saay xam-xam du feeñ waaye mbirum parparloo bayna suufi ak salafi ñaari taraf yooyu xëccoo ak parparloo moo ciy gën a fës ka xam-xam wala waxante dëgg da ngay gis dëgg bi feeñ ci benn taraf bi sax waaye beneen taraf bi dañuy bañ te man loolu moom yàlla dafa dogal mën xëj boobu ak uslub boobu nekkul lu ma rafet dama dégg ne dafa am ku saxal ne sëriñam yàlla la soxna si weddi ko ba am ay kàddu yu ci jot a tàbbi yu ci jot a jóg ba loolu moo teeralee mbir mi fii bu ci jiitu mooy fii Sénégal ku fi mën a nekk ak koo mën a doon ak sëriñ boo mën a doon duñ la mës a tëkkale ak yàlla ñu nangu ko ki la tëkkale ak yàlla moo xam fu mu ko mën a layee zahir ak baatin ak fu mu ko mën a layee bu ko ne dajj ci pénc mi dañ koy weddi qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad lii yàlla moo ko wax yàlla amul boroom amul boroom amul moroom kon nag amul kenn ku ñuy tëkkale ak yàlla ñu koy nangu loolu yaakaar naa reneen ñi ciy expliquer wala di ci jaaraat jaru ko beneen ba ca topp mooy damay woo mbokk yi nga xam ne ci ñaari taraf yépp ngal la seeni waxtaan nañu jiital xam-xam jiital dëgg bi leer te bañ a jiital seen parti ak seen parparloo yi moo tax mbokk yi ba dañu may bëgg a invité ci live man leen duma ci dugg ndax man nekkuma ci partisan wu ak parparloo yoo xam ne damay gis dëgg ci sama mbokk sax ma bañ ko ngir lan am na ñu may supporter sama ginnaaw am na mbooloo mu nekk sama ginnaaw am na fi ma far loolu fekk mu ngi am ci seen waxtaan yi doo leen ma ci mës a gis beneen ba ca topp mooy mbokk yi nga xam ne dañoo nekk fii nekk ay doaat ne dañ nekk ñoo xam ne dañuy woowee seen bopp ay daa yi nekk di daawa nañu bàyyi xel benn affaire gis nga dëkk bi ñu nekk yàlla dafa dogal àtte wuñ ci lislaam beneen ba ca topp mooy ña ñuy àtte dafa am la leen tënk dëkk bi dafa am ay réalité léegi nag boo nekkee ci dëkk bu mel noonu da nga war a bàyyi xel mbir yu baree ba tax benn di nga xam ni ngay waxee di nga xam uslub ak manhaj bi nga xam ne moom ngay daawa te du tee li nga bëgg ci sa daawa di nga ko am loolu nag dafa naqaree dégg boo ko waxee yenn mbokk yi duñu la sax comprendre wala yaakaar ne da ngaa ragal wala dafa am looy nëbbat déedéet ñun ñaati yoon lañ fi dajj ay wax yoo xam ne dafa waroo alquran ak sunna waaye nag ci kaw dajj bi yépp dañ koy dajj li wajhillahi taala ak ngir dëgg leer waaye dajj wuñ ko ngir am ñu kontaan ci ñun wala ngir am ñu merci ñun la preuve lu yàggul dara am na cheikh boo xam ne dama fay wuteeg moom te pourtant ba mu wuteeg moom mbokk yi ba dañoo dal sama kaw ndax jàpp nañ ñi waruma wuteeg cheikh boobu noonu mais man yooyu dérangé wu ma garaawul damay xam ne ñii ci parti ak parparloo lañ nekk te man nekkuma ci loolu beneen ba ca topp mooy yàlla suñ borom sax daf ñoo tere bu ñuy wajaadilhum billati hiya ahsan teree ñu sax ñi nga xam ne dañuy woote wa leneen lu dul yàlla bu ñu saagaa yàlla ñu bañ leen wuy ci seen saaga googu waaye wuy leen ci beneen anam dañoo wax ni baynanaa wa baynakumul adilla yi jàpp naa ni ñaari taraf yëpp dañ ko war a feeñal mu leer te bàyyi xastante ak waxante yu ñaaw wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubullah adwan bi ghayri ilm yàlla def ko tere woon saxaaba yi ne ñii seen xërëm yi ñu gëm samu leer nañ du dara xërëm yi du dara bés bu ñu saaga woon yàlla ŋàññi yàlla sax bu leen ŋàññi xërëm wala di saaga xërëm yi loolu dafa am di fa yàlla bëgg di jàngale nit ki bu dee def laa woo ci ay xuloo ak ay xeex ak ay saaga ngal la indil ko say ayat ak ay say ahadis te yem foofu te wa jaadilhum billati hiya ahsan nga utiliser manhaj boobu mooy tax ak lu mën a xew benn réalité dëkk bi di nga mucc ci daan yi nga xam ne ak ndëgg sërëx ak pièces yi nga xam ne ñu ngi la koy gasal waaye tamit di nga muccal sa làmmiñ ci wax yoo xam ne waxu safaan la jàpp naa nit ki bu la woowee ci safaan mun nga ko bañ a wuy si indil ko alquran ak sunna ju leer nga tegal ko ci ñaari taraf yëpp nag lii may wax ni dafa valable ci suufi bi valable ci salafi bi ku mu neex nag fu la neex nga askanale ma fu la neex nga dëkkal ma fa aw ma problème boobu man loolu dérangé wu ma waaye manhaj bi ñuy wootee ak uslub bi ñuy daawaat fekk changé wuñ ko ci ñaari taraf yëpp te jiital dëgg jiital xam-xam ci problème yi mel nii rek la ñuy dëkk kon nag soxna si yàlla na borom bi taxawu ko te wax mbokk yi nañ indiwaat seen xel te xam ne yàlla la keneen ku dut yàlla jaamu yàlla nga Sëriñ Tuubaa wax na ci benn bayit ne wallahi billahi wa tallahi inni abduka xadimul jaahi Sëriñ Tuubaa dafa waat ci yàlla di saxal ni moom jaamub yàlla la te liggéeyal ko fi yenente bi la alayhi salaatu wasalaam
kon nag keneen ku fi def sab sëriñ yàlla ba noppi ne ko dajji ci penc mi dañ leen sa sëriñ yàlla yàlla la sa sëriñ jaam yàlla la ak anam boo ko mën a layee nag kon nag lii lañ bëggoon leeral wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.